cher internet yu syndicalisme point net ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun ndes kii suñu dikk ak yéen ci xibaar yi li ci gën a fës bokk na ci xibaar bu neex boo xamante ni tukkee ci waa ministère de la santé et de l'action sociale lu ñeel wàllu mbas mi di Covid-19 tey ji nag ñu ne amul benn doomu aadama boo xamante ni gis nañu ko rek mu laale ak wopp boobee nga xamante ni moo di Covid-19 gannaaw 1302 tests ya ñu dal dee def ci noonee itam gis nañu ni ñaari patients yoo xamante ni di wër nañu ba ñibbi seenu kër 5 grave képp dak ci jamono ji ñoo nekk ci service réanimation yi ñuy daal dee saytu kenn daal la ñu ne moo ñàkk bakkanam ni ki démb talaata ji fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru octobre ci atum 2021 ñi nga xamante nag ñoo nekk ci lal l'hôpital yi nag seen wër-gu-yaram moo ngi am tan bu baax a baax Sénégal nag ba mu dooree mbir mi ak léegi jàpp leen nag guleet nag ñuy doog a gis koo xamante ni si amul benn jàngoro joo xamante ni laale na ak woppi Covid-19 Sénégal itam ba mu dooree mbas mi ak léegi lu tolloog 1873 ñàkk nañ seenu bakkan lu tolloog itam 71985 wér 73875 ñoo jot a laale ak woppi Covid-19 ci waxtu yi ñuy àddu ngeen di teew nag fukk ak juróom benn doomi aadama ñoo nekk ci lal l'hôpital yi ñuy saytu te ñoom ñëpp nag amee woppi bii de woppi Covid-19 xayma bi tukkee ci waa ministère de la santé et de l'action sociale niki tey jii lu ñeel wopp bii di mbas mi di coronavirus addu jëmale ci leneen ñoo xamante ni si booba ak léegi ñoo ngi sàkku rek ñu fay leen seeni salaire juróom benn jàpp juróom ñaari weer yoo xamante toog nañu fa ñoom collectif des concessionnaires du nettoiement ñoom nag nee nañu daal fi mu ne nii mënatuñoo muutuwaale rek ak boobule jafe-jafe nga xamante ni liggéey nañ juróom benn jàpp juróom ñaari weer yoo xamante ni kenn fayu leen te booba ak léegi ñoo ngi ci mbalit mi di tonni loole nag tax ñu daal di xam ne nag balaa yàgg dara daanu sóobu rek ci ab grève boo xamante ni si dinañ ko def ngir rek fësal seen ñu ko xool su ko defee nag ñoom njaatige yi mun leen a fay seenub salaire yooyu nga xamante ni toll na ci juróom benn jàpp juróom ñaari weer yoo xamante ni ba saa si tembe seen loxo yooyu tegeegul rek ci ay koppar ñu bëgg nag fi mu ne nii ñu saafara boobule jafe-jafe ñoom collectif boobee nga xamante ni ñoo ngi tënku rek ci collectif des concessionnaires du nettoiement tax nag ñu xam ne nag ab grève moom daañu si sóobu ngir rek seen ñëgg-ñëggu xol googee ñu mun ko saafara ba ñu mun a jot rek li nga xamante ni moo di seen payoor wax ci leneen homme célèbre bi nag di homme d'affaires di Cheikh Amar nag daal di xaatim ab plainte daal ni ki àjjuma ji ñu weesu daal di koy jébbal parquet bi nag kam ko jagle nag di Samuel Sarr patron bu TSE nag lam koy toppee ex ministre boobee de l'énergie bi nga xamante ni jamonoy Abdoulaye Wade la woon pour abus de confiance relatif boo xamante ni moo ngi jëm ci wàllum bor boo xamante toll na ci ñaari milliards bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yu jotee mbir moom mu ngi xewoon ci atum 2014 ak léegi bu ñu sukkandikoo ba tam suñu naataango yi nee na daal at mi nag gannaaw bi nga xamante ne Abdoulaye Wade dal dinaay perte pouvoir boobee nag Samuel Sarr dafa demoon rek ci Cheikh Amar rek ngir rek sàkku ko ndimbal ngir rek jox ko Abdoulaye Wade gannaaw bi nga xamante ne daal daf ne Abdoulaye Wade moomee dafa am jafe-jafe ci wàllum koppar Cheikh Amar nag dal dee def ay chèques yu bari ba mu mot rek ñaari milliards jox ko Samuel Sarr loolee nag dal dee indi benn coow boo xamante ni damu gis rek moo di Samuel Sarr moomee amut benn dërëm boo xamante ni da ko doon jox kile di maître Abdoulaye Wade gannaaw bi nga xamante ni nag sàkku nañ ngir mu leeral loolee Samuel Sarr dal dee defar ay documents yoo xamante ña ko signé bokk na ci ab liste des non dignitaires religieux wàllum politique yi ak itam ay journalistes ba ci avocat yoo xamante ni jot nañoo bénéficier ci ñaari milliards yooyee wax jëmale ci ñàkkum kaaraange gi nga xamante ni commencé nañ ko nemmeeku ci réewum Sénégal bu ñu sukkandikoo nag ci yenn ci xibaar yi nga xamante ni ñaan ak Ousmane Sonko dal ni koy fësal ne daal seen leader boobee nag dañ ko tante woon ngir rek dal di koy assassiné foofee nag ci Ziguinchor mu nekk loo xamante ni itam xibaar la bu tukkee ci ñoom waaye nag bu ñu sukkandikoo ca ñoom ba tey nee na daal dañoo bëgg rek fexeel ki nga xamante ni moo di seen leader boobee ndax ñoo waxum dëgg wala waxuñu dëgg lu mu si doon lu ne nag kii nga xamante ni mooy soxnaas Cheikh Béthio ba woon nag moom itam nag nee nañu daal ab victime de tentative d'assassinat loolee itam am na wala amul waaye nag duñ ca sori bu baax waaye nag lu mu si doon lu ne nag tey jii nag doon na lu nga xamante ni si nemmeeku nañ ko ci réewum Sénégal bu baax a baax ndax itam loolee duy dem sax boo ñu dal dee yombal li nga xamante ni moo di permis de port d'armes yi ndax tamit mënuñoo toog rek ñuy hypothéquer koo xamante ni yëgul tinun loolee rek war a mun a tax nag ñu am benn moyen de défense boo xamante ni si dina légal su ko defee nag ñu mën a fagaru suñu bopp waaye nag loolee bu amul nag ab kaaw total daal moo nar a am ci réew mi wax ci li nga xamante ni moo di xew-xewu jamono ab waaye bu tudd ci Bey Diouf am fanweeri at ak ñett ak de jaaw nag ñu nekk ñaar ñoo xamante ni si dañoo daje woon ci ab tukki rek ci diwaanu Ndakaaru ñetti weer laata mu nekk nag ab xarit boo xamante ni jege woon na lool laata ñuy waxtaan yu bëri ci li nga xamante ni moo di WhatsApp bi ba mu nekk nag ci jamono jooje ku doon yëngatu ci wàllum activité commerciale gannaaw nag bi ko Bey Diouf boobee amee ab livraison mu yóbbu ko 11h jàpp 18h moom soxna si nag des ci xaritam boobee nag gannaaw bi nga xamante ni nag lu bëri daan ko invité rek ñuy bokk ñam ci jamono ji nga xamante nag moo ngi ñibbi moom plaignante bi nag xam leen nag ca la ko waajooje nag ne bëgg naa rek ñu daal di seq
loolee nag dem sax ba indi ab jiixi laataa nag muy génne ab paaka dal di koy menacé ba tax mu yegg ci kawam ci kaw dee jaaw moomee nag ci jamono ji ki nga xamante ni moo di xale bu góor boobu nag weddi tuumay nag ci jamono ji ñoo ngi ko garde à vue jaajëfal leen bu baax a baax cher internet ci ànd bekk ñun lii la ñu amoon yéen a yeggee leen ko ci xibaar di leen jaajëfal te di leen dig daje ëllëg ci beneen jotaay xibaar jaa ngeen jëf